بلا أذى ولا جور ولا قرر ولا حدل ولا بلل ولا ضرر يا من لوجهك الكريم سل كتاب كتب خبيث بدل من الهدى بكل شيء زاهدا وباطنا وجلنا فليس قاس الأدار وصم صلي بن عادل خلا من خدمة خلق بلا سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمال وسلم عليه واحفظ يا قبل لي غادي وعلم به النفر وجنة النساء مسح المرأة مساعدة نسيمة لأمدا وصلي وسلم عليه في هذه ومؤمنين ودفع به قبل تواجه إلى سوى خارج أنت يا سل البلاد والعباد سلي وسلم على كل بلاد وسلم فإليك السعي بدلا يرفع يا ربنا صل وسلم سلمنا على كريم كله خلق مدان سيدنا محمد الختام من أرسلته كالأنبياء يا سيدنا وآله وصحبه والتجعل زن اسم خالي أنبياء جعل يا من أمرت سوي الإيمان كلهم بأي يشهد على المختار في رسله من اقبلنا صلاتنا لفظ بأن نزمن لوجه يا من قد ما كسل فقبل لسامي وصحي كله كرما ولا تدود لي هذا من الأول فقبل مني فضل الله من قصة وقل في غير قناة في أمل يا خير الخير لقداني أفضل kon asalaamaaleykum mbokki taalibe bi yëpp mbokki murit yëpp fépp ñu nekk ci àdduna rawatina ak dëkk bu tedd bi Touba xarasahallahu taala min kulli makruhin maxuufin waaye ci pàkk bu tedd bii di penku jumaa ji ci bërëb bii di jullikaay it bi tey mu am xew-xew bu am solo bu fi yàgg am di fi awaat muy ñeenteelu ajjuma ci weer wi ngontu Jaalibatu Maraaxib 313 Jaalibatu Maraaxib ñuy jàng di ko liggéeyale Serigne Touba ci xasida yi ànd ko waa ko Jaalibatu Maraaxib dégg ngeen sànq suñu naasee ci xasida yi fi mu nekk ñu ngi jàkkaarloo suñu jëwriñ Serigne Ndiaye Jaalibatu Maraaxib nga xamante ne ñoom ñooy taxawu liggéey bi barke borom Touba waaye ànd kooku Baye Fall yi ñoom suñu baaba ak ñëpp rek waaye di siyaare suñu jëwriñ soxna Jaalibatu Cissé jàmbaari seen Touba al Mame Cheikh Fall ànd ak mboolem al Mame Cheikh Fall bi kon liggéey baa ngi nii 313 Jaalibatu Maraaxib ci ab ngont boo xamante ni ñu ngi koy amal diggante takkusaan ak timis incha allah kon nag ñu ngi koy jégtal mbokki taal bi di ñaan Cheikh Mountakha Mbacké ibnu Serigne Bachir yàlla na fi yàgg loo te wér suñu am di muudu wala boog Serigne am di xar yi yàlla na ko suñu borom gën a yàgg suñu kanam te wér ko kàttan ko barkeel ko ak mboolem suñu kilifa yëpp rek di maanaam seeral mbokki taal bi yëpp rek liggéey bu tedd bi tey ñaan yàlla ko suñu borom nangu ta barkeel ko barke borom ta xas day waaw ñu ngi koy seereel mbokki jullit yëpp mbokki taal bi mbokki murid rawat nag waa Ahlu Xasida ñu ñaan suñu borom defal tawfeex ba saa su ne rek muy am ay yokku barke borom tax xasida yi kon nag ngont maa ngi nii 313 ñu Jaalibatu Maraaxib fii ci maanaam penku jumaa ji jullikaay iid bi incha allah kon nag ñu dégtal leen ko بحرمة البسملة المباركة يا من هو خلق بلا مسارقة صلي وسلم استاذ رضي الله على نبي يا من بشي استغاث من النساء وكل شيء من الخواتم في قبل شلاك شكور بعض غرب الخالد يا عدل لله ولا من قبل برك والإله البرك وقل يا قانون كل ما مدل حي ما يدخل من حيث ولا يزيد من كل شيطان واجهي وردهما حسنات waa leen góor waa leen kumba al Mame Cheikh Fall Cheikh Baba waa leen góor nekk ci xasida yi ak was bi café bi lépp rek macha allah Baye Fall macha allah yàlla suñu borom barkeel suñu borom barkeel